alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer namul benn buur bi ñu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp di leen ndokkeel ci bisub démb biñ génn man Aïdul Adha al mubarak di ñaan lépp luñ ci def ci lu baax yàlla na ko yàlla ful luñ ci rëccile ca bokk ci suñ borom yàlla nañu ko yàlla jéggal. bokk yi sunu xutba tey nag mi ngi jëm ci utruk asaran xabla raxiil aw baada raxiil. nit kuy dund ci kaw suuf war naa góorgóor ba bàyyi fi dara loo xam ne gannaawam dañ ko cay fàttali ko muy lu baax, wala loo xam ne gannaawam bàyyi gom ko fa bàyyi moo tax tiyaaba ya dara du ca dagg. loolu kuy dund ci kaw suuf war nga cee mën a góorgóorlu. moo tax suñu borom wax ne nun yàlla ñooy dekkal ko faatu ba noppi nag di bind seeni asaar yi nga xam ne dañ koo jiitaloon laata ñuy génn jamono. nga xam ne saa yuñ génnee jamono loolee ñu fa bàyyi muy lu mën a doon lu yokk tiyaaba jooje di ko fekk fa mu tëdd. moo tax aaya jooju suñ boroom wax yàlla dana dekkal nit doomu aadama yépp gannaaw bi ñu faatoo ngir mu fay leen kenn ku ci nekk la nga daan jëf. su fekkee ne la nga daan jëf bokk yi lu baax la, lu baax rek ngay am. bu fekkee ne la nga daan jëfit safaanub lu baax la, loola rek la yàlla di fay. moo waral nit ki lu mu jiitalul ci ak dundam fa mu jëm du ko fa fekk, waaye lu mu bàyyiwut fii ci gannaawam loo xam ne des ko fay fàttaliku kenn du ko fàttaliku. kon faaw nga mën a jéem a jiital sa loo xam ne da nga koy fekk ëllëg, waaye faaw nga jéem fee bàyyi jëf ju baax joo xam ne su ëllëgee loolee tiyaaba di la fekk foofu ëllëg. moo waral jeexital dafa baax ci doomu aadama mu di ko bàyyi ci ak dundam. moo waral sabab bu amaluk melokaanu dunduk doomu aadama yi ci gannaaw bi mu faatoo mooy jëf yoo xam ne daf koo sos, moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam ay mbir la. bu dee wax benn muy ay waare, wala muy boroom xam-xam bu toog doon jàngale, ñooñee di jàngalewaat tiyaaba yi jàngale googu di ko fekk fa mu tëdd. bu dee jëf moo xam école yu mu tabax, wala daara, dégg nga, wala jumaa, wala alal jum def waqfu lillaahi nga xam ne kenn du ko miraas, lu mu yàgg-yàgg rek yàlla képp moo tax mu bàyyi ko fa. loolee bu fa bàyyee lu mel noonu tiyaaba ja di ko fekk fu mu tëdd, wala yeneen yu demee noonu. moo waral jullit bu ci nekk dana rafet ci ab jullit mu bàyyi fi jeexital laata muy faatu. ab jullit warut a dundi nu bàyyi ma, mooy koo xam ne da ngay dund rek ba waxtu faatu jeex nga faatu. war ngaa jéem a góorgóorlu ba sa dund gépp di ay tiyaaba, wala kon la ci ëpp di ay tiyaaba. wala boo fi jógee tamit bàyyi fi loo xam ne saa suñ ko xoolee rek sa xel ña ko xool rek jëm ci yow. li yées ci doomu aadama mooy mu génn jamono ca bàyyiwu fi ci àdduna loo xam ne ku ko xalaat rek na cay diw lam fi def ci lu baax. moo waral lépp lu waay yore ca man cee def lu baax loolee da nga ci góorgóorlu. lépp lu waay xamit muy ab xam-xam ca mën cee gindi doomu aadama yi ngir ñu tegu ci yoon na nga ca góorgóorlu. bu dee alalit na nga ci jéem a jëfal ña nga war a jëfal. kon loolu bokk na ci li tax jullit bi ay tiyaabaam bi doog ëllëg. da koy tàmbale ci jëmmi boppam moom mi waj nga xam ne ëllëg da ko fi bàyyi, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi mu jéem a jëflante ak ñoom. moo xam nag ci wàllu ibaada la, wala ci ay muamalaat yoo xam ne muamalat la, wala ay daawa, wala ay tawjihaat yoo xam ne day fexe yooyee amal njariñ askanam wi nga xam ne moom la bokkal di dund. wala alal jum dépassé ci yoonu borom bi subhanahu wa taala, alal joo xam ne alal ju leew la mu liggéey ko, ñi amut mu leen cay dimbale. ndax damay wax na léeg-léegi nit ki amee ay milliards wala ay millions ak lu mu mën a doon, fukki kër genn kër nga ci dëkk, kër gi li muy rëy
lu néeg yi bari bari benn néeg nga ci tëdd lal yi luñ bari bari lal bi nga tëdd doo ko fees ca bisa nga ñëw ñu wàcce la lal bi teg la ci suuf dugg la ci bàmmeel loolu nag ku koy xalaat da nga jéem a bàyyi sa dund loo xam ne bu ëllëgee mu jariñ la ndax ñi ngi fi bàyyi lu mu bari bari la alal ji bari bari bu fekkee ne yàlla jubalewul seen xol xuloo xëccoo rek la ñuy def gis ngeen fi miraas mun miraas teppiwaat ko miraas ak ko teppiwaat ko du jeex ngir lan xëccoo la fi seen baay bàyyi wala seen maam wala seen yaay loolee nag moom ma ko fa bàyyi bu ci defu woon lu baax perte na ndax ña koy xëccoo moom telaltun di ko ci defal dara lu baax kenn ku ci nekk nu sa noo duuflee ngay wul yooyu yëpp nag muamalaat yooyu ak jëflante yooyu nit ki day jéem a bàyyi asar boo xam ne bu ëllëgee mu koy fekk fa mu tëdd ma waral ku yàlla dénk alal ak lu mu mën a doon rek jëm ci def lu baax tabax ci jumaa tabax ci jàkk dimbale ci sëriñ daara yi dégg nga dimbale ci imaam yi loo ci mën ci lu baax nga di ko def ca yàlla rek tax nag bu ko def ngir kenn ndax kiy def ngir nit bu ka muy defal amee moom problème dootu ko defal waaye bu fekkee ne da nga koy def ngir yàlla saa yu la waxoon du la naqari tey jooje nga ko gën a jàkk defaral moo tax kon jéem a bàyyi asar lu am solo la ci kaw suuf moo xam xaalis la moo xam ay yére la moo xam ak ay tool la moo xam ak yeneen ak yeneen gis ngeen ci lislaam ñoo xam ne seeni tool sax dañ daan wax seen gannaaw kenn du ko miraas dañ ko fi bàyyi gis ngeen Cheikh Mahamadul Murtada oto mii nga xam ne ñoo daan def naqal lu bari di yóbbu client yi lu ñu ci bind waqfu lillah nga xam ne waqfu lillah bu xasee am kenn moomatu ko kenn du ko doon du doom du kenn ku mu mën a doon lu mu génn rek ci lislaam lañ koy delloo loolee nag jullit bu ci nekk war ngaa jéem a bàyyi asar boo xam ne da lay njëriñ bu dee ci jaamu yàlla yi tamit kazalik nga teg sa bopp loo xam ne ngir ëllëg boo fa jugee lay doon yooyu yëpp ab jullit daf ko war a xam benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk yi dafa mas a toog ci digg bëccëg seen benn waay wala ay gaay yuy ñëw gàddu yu mel ne ay jaasi ña nga rafle fandañlu mooy koo xam ne solu ci dàll ñëw yonent bi seen leen bi ni ñëw ña nga indaale ak ñàkk gu méttee métti bi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen rek dafa daal di jóg dugg ci biir néegam bi mu génnaatee daana ana Bilaal wuyu ko mu ne ko noddal ñu nodd mu laqaam mu taxawul julli ba sëlmal jàkkaaroog mbooloo ma nag dafa def benn xutba bu am solo na leen nag ku man ci yéen na dem génn ji alalam sarxe ko koro bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu ca saase alal ju bari dajee na fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël loolu alal ju bari ak ñam bu bari dajee fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël loolu jox ko ñooñu xamal leen na leen lépp lu waay joxe ngir yàlla rek soo ëllëgee da nga ko fa fekk su ëllëgee rek da nga ko fekk waaye nag waxuma joxe goo xam ne da nga ci ay gaal leen laa tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha déedéet man nag adha déedéet bu ko ci boole da nga koy def rek ci yàlla tax kon loolu lu am solo la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit bu faatoo daa di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ci teg benn xadis daan ne képp ku sos lu rafet ci lislaam nit ña di la ca roy am nga ca lu baax ak yoorub ña la cay roy ca du yàq ci ñoom seenu yool dara safaanub lu baax it kasalik kon nañu góorgóorlu li de ci sunu dund gi bala ñoo faatu ñu fi bàyyi loo xam ne su ëllëgee ñi fiy bàyyi dañ ñu koy fàttaliko loolu rek moo ci am solo ndax dund gi moom lu mu yàgg-yàgg day jeex lu mu yàgg-yàgg rek day jeex waaye bu àndee xam ak fooy teg sa tànk rek yàlla mën na laa jariñ xayaatun bila ilmin xayaatun zamimatun wa ilmun bila taqwa kalaamun mudayya waaye kat ba nee na dund gu àndut ak xam dund gu ñaaw la waaye xam-xam bu àndut ak ragal yàlla tamit wax ju sànku la kon loolu ñu war ci bàyyi ci xel ginnaaw ñun dañu ci indi ci àdduna ngir ñu dund ci jéem fee bàyyi loo xam ne bu ëllëgee ñu ko fàttaliku mooy su ndam waaye di dajale rek doo dimbale kenn doo jàppale kenn defe na yow rek yaay am ca li nga fi dajale lu mu bari ba danga ko fi bàyyi ab jullit du ko def yonente bi nee na nit bu faatoo jëfam yu baax yépp dana dog ba mu des ñett bi ci njëkk mooy lu mu joxe woon ca yàlla tax mooy ab sarxe wala xam-xam bu mu tasaare woon wala doom ju baax ju mu bàyyi ci àdduna mu di ko fàttaliku di ko ñaanal moo waral
léegi-léegi aw fan gudd am njariñ léegi-léegi aw fan gudd ca du am njariñ fanu gàtt wu am njariñ sax mooy gën fan wu gudd ca am njariñ bari na fu ñu dund fan wu gudd lool ca seen fan wu gudd wa benn njariñ amu ko ndax la fan mooy gudd defalum dara ca lislaam lu lislaam mën na teg bët bari na ci ñoo xam ne seen fan guddut waaye diir li muy gàtt liggéey nañ fi loo xam ne boromi téeméeri at liggéeyu ko fi Sayyidat Soxna Jaara bu sa misaal la ci 33 ans ba addunay tukki turam du far jëfam du far ñu di ko fàttaliku ba addunay tukki laa wax Cheikh Ahmadou Bamba juróom-ñaari fukki at Maam Alaaji Malik Maam Abdoulaye Niass gaa ñu baax ñooñu nga xam ne dundu Rasulullah lan dund sallallahu alayhi wa sallam ñu ci bari ba addunay tukki seen tur du far ca liñ def ci adduna kur kenn ko ci nekk ci ñun gis nga ko di ko gis loolu mooy asar loolu nga mooy jéem a fee bàyyi loo xam ne bu àllëgee dara du ci dajara du ci faam kon loolu mbokk yi moom laa leen di fàttali di ko fàttali sa bopp kenn ku ci nekk na nga góorgóorlu saxaaba yi àndoon na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakar Ousmane Omar Aliyu ak saxaaba yeen yi ba àdduna tudd taarix di leen fàttaliku ndax seen i jëf mag ñi àndoon ak Cheikhul Xadim àndoon ak Alaaji Malik dégg nga àndoon ak Maam Abdoulaye Niass ba àdduna tukki taarix tudd seen tur ngir seen i jëf loolu mooy asal mooy jéem fee bàyyi lu baax kon nan jéem a góorgóorlu ci lu baax bàmmeel yee de ña defoon lu baax fii ci àdduna bàyyi woon fa lu leen di fàttalikoo saa su la teyaa ba jàng leen fekk fa mu tëdd lu fa waay defoon nag doo ko fekk kon nag di leen fàttali bis bi nga xam ne moo nekk suñ kanam muy bisu màggaluk Sëriñ Omar muy altine bi ñu jëm fàttali gën a weesuwul ne moom mi woote woon màggal gi moom bàyyi na asar borom penc mi bàyyi na ay jeexital yoo xam ne ba addunay tukki ñu di ko ci fàttaliku bu dee ci wàllu xam-xam bind na bàyyi fi bu dee ci njaboot gu sell bàyyi na ko fi bu dee luñ ko mën a xool di ko fàttalikoo bàyyi na ko fi ca ba addunay tukki aw turam du booy loolu mooy asar bis bi ñu jublu si moo ko santaanal boppam ca booba mi ngi dund fukki fan ak ñeent ñu tabaski ne ñëpp dajee Mbàkke Bawal sant le ma yàlla ci xéewal gi mu suñu borom defal ca jaarale ko Cheikhul Khadim moom mi santaane woon santaane boobu de bokk yi fekk wut de bésub santaane ba nag ku dikk ab dëñ nga fa fekk kon kooku xamoon na fa mu jëm yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yusahidu ma taxtal akinaati ñoom xam nañ seen bopp xamoon na ne dana woote de njaboot gi danañ dajee waaye bis ba muy woote njaboot gi dajee moom barsàq la koy fekk lim bëgg rek bëgg fee bàyyi dénkaane lim fi bàyyi nag bokk yi ñun ñu ngi ko bàyyeel ñoo ko war a sàmm wa alal xalaf an yasuna asara salaf diir bi mu nekkee ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ñetti at yam fa tar bi yow Sëñ Tuubaa ne ko gërëm naa la yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la Omar dikkal dem njaamur ca jàpp sa njaamur ci ñett bu ko fa bëgg lu ma yàlla mayu ko Rasulullah sàkk ko ci àdduna day jafe loola bàyyi woon na ci xal bi ci njëkk mooy ban dund ca faatu woo kullu nafsin zaiqatil mawti kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika sil jalali wal ikram ma sama dégg ci sëñ Mansour si borom daara ji mu wax lu am solo ne man sabba saaba wa man saaba saaqa wa man saaqa maata sëñ Mansour borom daara ji laa ma sa dégg wax ko waxambaane woo gis rek koo gis mu am kattan ci ñàkk kattan lay jëm mu wax ne boo demee ba ñàkk kattan ñu naan la sëñ bi maanaam gaa yi dara naan la sëñ bi nee na ci kanam tuuti néew bi la ñuy wax daan na mag du wér day tànn rek loolu la sëñ Mansour waxoon loolu mooy dëgg sëñ Omar mii ne ban na koo deman jaamur ci jàpp sa njaamur ñett bu ko fa bëgg bu njëkk mooy dund ca faatuwoo xamoon na ko xam na ne lu yàgg ruum bi dana génn koo xam ne yow njaboot gi nga bàyyi woon ñëpp ci sa gannaaw ñëpp faatu nañ bu ñuy wax ay sëta fi def kon moom bàyyi woon na xel loolu baax ca kenn nga ñeesu la bokk yi munta ne loo baax ay traag dal ci kaw yonent bee fi gën ca sànn nañ koy traag ku baax ñu wax la ñu teg baal ci sa kaw amul kenn ku am cërub yàlla ca waxuñu la nangam ju méttee métti sa xol bi nga di ko muñ soo ko muñu doo am cërub yàlla amul kenn koy baax ci kaw suuf ca waxuñu la lu ñaaw kon moom bàyyi woon na xel ne baax ca kenn nga ñeesu la kon njaboot gi nañ dund lool ñetteel bi mooy ban dugg àjjana ci jaamoo yàlla kon dan jaamu ji yàlla ñun njaboot gi sëñ Umar bàyyi wuñu ñuy tëgg ay sabar bàyyi wuñu ñuy fecc bàyyi wuñu ñuy taxawaalu dañoo bàyyi Sëñ Tuubaa daf ko bàyyee na ko dugg àjjana ci jaamu yàlla kon ku bokk ci askan wi da ngaa war a góorgóor ci jaamu yàlla
mbaa yàlla ak sëñ Omar gi bokk yi du ak fo du ak caaxaan du tëgg du la neex def dégg ngeen la mu xon ba magum taaliba na ko jóob lu ñu neex def mooy la ngeen nekkoon ba li fekk leen ca na ngeen ci sax ca loolu mooy jaamu yàlla kon lan nekkoon ba am mbaa yàlla gi mboolem ku ko yaakaar war nga faaf ko ndiku ku bokk ci askan wii di askanu sëñ Omar yi waruñu laa gis ci am po am caaxaan am tëgg ak taxawaalu ak topp sa bakkan ba loola neex def muy biir réew mi bitim réew nag laa wax fun la war a fekk ci ak jub donc lan la war a fekk ak jubal ak jaamu yàlla loolu lañ ko déggoon leneen lu dul loolu nag ku ca nekk yaa ca nekkal sa bopp waaye borom penc moom nekku ci fii laa koy waxee ñëpp di dégg leneen lu waay nekk ca bokk ci askan wi te bokku dëppawut ak diine l'islam ji ak lu baax lii nga di ko askanale borom penc mi yaa ko ca def waaye borom penc moom defu ko ca ndax sëñ Tuubaa lay roy ca sëñ Tuubaa léppam lu baax la rajaau jannatin bila taatin bi sunnati la maahi gururun yaati foofee la nekkoon foofee tamit la digaloon njabootam gépp tàmbale ko sëñ Asan ba ci sëñ Maxtaar mi caat bi loolee mu leen dénkoon nag rikk waaye bu mu mujjee pusa bi mu réer yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri muslimina amin